mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd beeg Buzz Sénégal Actu xibaar bu tiis lañ daal di jot léegi ci ab doomu réewum Sénégal boo xam ne daal nay ñàkk bakkanam foofee ca diwaan bu New York. moom doomu réewum Sénégal bii di wuyoo turu Serigne Mamoune Mbacke moom nañu fekk ko ci ab taxi boo xam ne doon na ko dawal ba daal di koy gaare foofee ca aéroport bu New York. moom mi la di ab taximan di wuyoo turu Serigne Mamoune Mbacke dëkk ci réew mii di Sénégal ca waññi fa ñuy wax Touba Mbacke. moom mii di Serigne Mamoune Mbacke nag ñu daal di koy fekk ci ab taxi foofee ca aéroport bu New York mu daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xam ne nag wax nañ ni doon na julli ci ab juma wala sax si ab jàkk foofee ca New York daal di dugg ci ab otoom foofee ca aéroport ba ca garage ba ñu daal di koy fekk mu daal di ñàkk bakkanam. li nga xam ne moo ko waral nag jamono jii tëj nañ sab enquête waaye xamaguñ dëgg lan moo waral mbir mile ba moom mii di Serigne Mamoune Mbacke daal di ñàkk bakkanam te ab taxi boo xam ne gaare woon na ko foofee ca garage bu aéroport bu New York. lépp lu si tukki wàcc xibaar daa ko indi faram fàcce ko fii ci Buzz Sénégal Actu jërë ngeen jëf.